ay dégg nga ñu yàgg ba seen téléphone bi ñu ngi nii ndeysaan ndeysaan dañ doon wax ci dee xëy tey tase lii ndeysaan xoolal ñi xam naa dañoo mar xiif ba dee ndeysaan xoolal téléphone gu si wet gi boo demee mbokkam mi oo nañ ko ba sonn lii suñ dund gi ndeysaan lii rek la ñuy dee ndeysaan xoolal lii lukk gën a tiis nekk si désert bi di bëgg a tukki topp yoonu suuf bi parce que amoo dara dëkk ba nga jógee paas booy paas sax mënoo ko am da ngay topp yoonu suuf di dox rek ba mar xiif ndeysaan teg sa téléphone bi sa wet dee ba woo koŋ boo demee ay weer ñu ngi foofu dee ndeysaan seen mbokk ngi nag boo demee ñu ngi wër naan seen photo yi kenn xam nii rek ci africain Sénégal ci kenn xamul lii lan benn moo boo mën a utiliser xam ko heure boo xëyee rek yow waale beneen problème bu gën a diis bu gën a tiis kilifa diine seetaan leen ñu leen di làggal politiciens di leen toroxal di sàcc seen àll ñuy dee ci àll bi rek li yàlla gën a fonk ñu njabootam nga di tasaaroo di dee rek ñuy dee sa bàyyi may dee wuñ di dee yu métti dee yoo xam ne ay bal lañ lay dóor ngay sukuraat ba dee wala dee goo xam ne da ngay xiif mar ba dee wala ñu tëjee si koso gi nga ànd ak ay feebar génn dee ca ndox ma kenn dootu gisee ci sam néew ëllëg sa doom dañ ne ko sa papa fii lañ ko suuloon ci ñoom fu ne ñoom ñii dañoo nekk ci yoon fu ne dañuy xëtt rek di dem fital mooy fital dëkk boo gis rek da ngay jubali di dem naa génn réew ma rek voilà mais seen pièces yi waroon nañoo làmb seen tuba yi donte tuba yi yàqu nañ mais kat pièces yi mën nañoo bañ a yàqu ñoom bu ñuy dem seen bagage sax duñ ko ñu si ëpp am na ñoo xam ne duñ bëgg a xam ku leen xool xam ne sénégalais lañ dañuy sànni seen lépp di leen xot tuba yi daal nga yor ak téléphone bi si bu yàquwut moom léeg-léeg ñu xam ci dara waaw bu yàlla defee téléphone bi am carte moom ñu lijjanti ko waaw mais ñoom sax fu ne dañuy nekkaat ci yeneen fi ne ñoom ñi fu ne ci yoon lañ jëm ñoom ñii dañuy wër fu ñu jëm waaw dañuy dem rek waaw réew moo dem fekk fa Sénégal mooy tey wax dëgg yàlla ku na xam ne étranger moom wax dëgg yàlla étranger rek lay doon waaw li nga mën a toog sa réew am ko mënoo ko am boo génne beneen da nga manqué vie de famille léeg-léeg it bu la yàlla dimbalee it mën ngaa indi sa njaboot waaye léeg-léeg culture yi duñu bokk fa nga nekk culture bi nga am bëgg am sa réew des fois doo ko mën a def pour xam nga muy doon ay complications yoo xam ne mooy loolu voilà sa réew daal la nga fa mën a am mënoo ko am feneen bu fekkee ne réew mi teg nañ ko si yoon ñëpp am jàmm dund jege sa famille voilà étranger moom boo gis rek daanaka am na looy dund voilà vraiment parce que réew moo dem léeg-léeg ñu xool fa bët dëkkaloo fi waaw Sénégal rek ngay dem ab étranger ñaan la boo demee biir town ñoo la fii naaree ko moom ñoom lu leen neex lañ fi def nit ku ñuul sax boo fa taxawee da affaire ñu boole la ak police yi ñu tëbal la nga demaat fee ñu la fii beneen étranger yi nekk fii même africain ñoom moom urux bi ñoom fii seen mbir la ay siège lañ fi am ak ñaan la fii ñoo ko moom
waaw doo dem ci am réew fa ne ñaa la fi africain ya fi dogal wala beneen am réew ñoo fi imposé lu la neex. voilà Sénégal da ngay dem ñu séddoo ko séddoo dëkk ba doomi réew ma boo amee problème étranger sax nga gis nga xam na ne dëkku xaalis la day neexal police yi ñu fenal la jàpp la moom mu gërës si suuf ba see waa réew ma dañ leen a toroxal. yaakaar naa démb rek sëñ Bass mun si wax lu am solo parce que doomu naar bi dañ ko gëm ne ko keneen amu fi dara réew mi sa réew la voilà xam nga kee nag moom dañ la gëm la yow réew mi amu fi dara voilà boo génnee réew Afrique yi nuñ lay traité benn waaye waxoon ne Sénégal ngay ñëw saa yi boo génnee ba ñëwaat sa xol bi day naqari te da nga xam ne réew mi benn liberté étranger sax moo la fépp gëdd ba nga xamante ne dañ lay fontoo te boo génnee yow jaroo ñaari Mali da ngay sëggal sa doq di dem wala ñu ñuus la boo amee problème police bi day ñëw na la taxawel na le voilà doomu dëkk ba lay jël mooy loolu. wala bu dul loolu réew yi Europe ngay dem ñu teg loi teg lépp ñëpp yem voilà mais fee moom amul yem pause bu gudd loxo bu gudd voilà. nañ jooyaar rek démb dañoo yeewaale ay jooy ba guddi gi jot ñu fanaan ne jooy te it gis nga ko nañu yenduwaat jooy gis loo xam ne mosoo koo gis rek waaw dégg loo xam ne mosoo koo dégg rek réew musiba naaru laay la heure boo xëyee na inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yaa ngi ci musiba musiba dëgg mooy lii te boo demee nag fii boo demee de ay taalibe lañ nag am na kum gëm ba dee rek moom nag ndeysaan te kooku jëriñu ko dara lay ndeysaan comme gëm amul problème bi mais ki ko fi toogal mooy problème bi waaw ki ko fi toogal yoonum nekku ci yow problème bi ñaar la politique bi politicien bi ak nitu diine ki ku ñu woowee nitu diine muy loo xam ne lu doy waar la lu yéeme la mooy réew jirim yi oui da ngay jur direct tumurank sa biiru nday bi ngay commencé tumuranke ndax garab yi nga war a naan bu fekkee sa papa amul doole doo ko naan waaw sa day buy matu boo moytu dañ koy césarienne opéré ko ñu la yaay ja dee na mbaa doom ja dee na wala ñu ne amul lu mu fayee ñu la benn loxo bi dañ koo xëcc mu indi laago après nga juddu ñun la yow daara ngay jàng état bi amee loola dara voilà nga sa papa di jënd ceeb di fay taxe di fay impôt sa dëkk amul yoon amul ndox amul courant état mus laa faj sa papa mus koo gàddul dara ba nga ëmbee ba nu nga juddoo ba nu nga jëm daara ba génn continuer di taqale yor sa magasin di fay impôt di jënd ceeb di fay taxe état ba amee loola dara en fait booy xool état lu ñuy jëriñ ngay xool lu dul mbugal la parce que tubaab bi loolu la bëggoon maanaam ñii ay jaam lañ dañoo ñëw pour noot leen toroxal leen ba nga xam ne duñ xam seen yoonu réew duñ leen jàngal seen culture duñ leen jàngal seen aada ak seen cosaan nañ leen jàngal làkk boo xam ne du tax ñu xam nañ leen jàngal ñun suñu maam ak suñu bopp pour ñu xam ñu ñun ci kenn mënut a wax lépp ku wax lépp faatu dem fa yàllaaw am nañu ko fi doon xeex ba mujj dem dara mujj sotti ndax système bu dem ba am dégg ko màtt mu ku ko nar a dindi mu dagg sab loxo